bien, vous êtes avec les jumelles Ma et Mota sur My Sénégal TV. Kenn du leen ko présenté tey ñu ñëw xool candidat Sen Petit Gallé xale yi jëm demi-finale di ko waajal bu am doole. waaye Mota, I'm with my friend Sarah from Gambia. Sarah, comment tu vas? Je vais bien, merci. Voilà, yow ma làkk la français, làkk naa la français. So let's go to the English and the word of us you want. Aujourd'hui, tey da nga doon répété tey, est-ce que jàng nga chanson yi comme il se doit? Yes. Waaw. Mais tout rek moom ma test rek mais loolu comme ça damay gën a déglu son bi rek mais su loolu kenn. D'accord. Son bi ñu la jox est-ce que yaakaar nga ni je reprends mu bi am Mbour demi-finale bi est-ce que yaakaar nga ni di ko mën a assurer? Waaw, inshallah. You have any problem for now? Non, rien. Ok. Maintenant rappelle ton nom, ton numéro pour ñëpp ñu lay seetaan from Gambia au Sénégal ñu mën la voter. Number 12, 1828, 1828 from Senegal is 26 cents and Americas. Voilà, un petit message pour waa Mbour ñu waajal Pride. Waa Mbour na leen préparé bu baax. Parce que waa Sen Petit Gallé ñu ngi ñëw full force daal. Waaw, foofu il faut que mu toj. Foofu dafa nar a toj. Voilà, c'était Sarah, candidate Sen Petit Gallé et surtout demi-finaliste. Na ñëpp teew Mbour parce que la demi-finale dafa nar a neex, n'est-ce pas? Ok, on va enchaîner en beauté. Sarah, da ngay tëj, give a message for Gambian people who supporting you. After we will take another candidate. Like I used to say, it's very easy and very normal because anytime I met with you guys, I always tell you that Gambia is too far. They cannot come from that place every time to come and witness the Pride. But the best thing they can do is to vote for me. And then I know that they're doing the vote, but still they can add more effort to it. And also, I know they win me because sometimes when I speak with my parents, they tell me that we watch you people here are supporting you. So that alone, it's a big thing for me. But the only thing I have to say is let them have courage and then I will not disappoint them, inshallah. Okay, remind your number, please. My number is number 12, 1828. Vote for Sarah, American and Gambian people, Senegalese people. Thank you, Sarah. Ciao. Come stai? Bene, te? Bene, grazie. Si. Alors, nous sommes actuellement avec Ami, candidate de la diaspora. Alors, Ami, nakamu? maa ngi fi. Alors, tey da nga ñëw pour répéter cette chanson bi nga war a woy ci demi-finale bi. Waaw. Mais est-ce que mën nga woy bi? Est-ce que woy nga bu baax? Waaw. bu Amadou waaw waaye titi bi des na tuuti waaye dinaa ko defar waaw. Voilà, mais d'ici demi-finale bi lépp dina jaar yoon. waaw. Maintenant da ngay rappeler ce numéro wax waa diaspora ak sa famille bi nekk fii yëpp ñoom ñu votel la. Numéro 11 au 26 c'est ça. Lan nga bëgg wax waa Mbour parce que Mbour la demi-finale bi di amee te stade bi dafa war a fees de xale yëpp ñëw. yaa xale yëpp paa yi maire yi ñëpp ñëw ak na fees stade bi na fees ndax waa Sen Petit Gallé mi ñëw dina neex. On te laisse une minute pour parler avec tous qui sont en Italie. Wax leen ñu voter. Ci italiano. Votatemi che porterò la coppa in Italia. Jeex na. Ah? Ñëwaatal. E che dovete votarmi perché cioè diciamo che sono qui, cioè è per la prima volta diciamo Diaspora Italia, quindi votatemi perché è meglio così porterò la coppa in Italia. Grazie Ali. Prego. Ciao. Nous sommes avec Nafi from Guédiawaye. Nafi moo fi teewal waa Guédiawaye. Bu ñu weesoo demi-finale bi ku ne xam nga ne ci finale bi lañ jëm alors yow est-ce que confiante nga xalaat nga ne di nga mën a dem ba finale. waaw xalaat naa ko kay ndax loo gis nit day gëm boppam te man gëm naa sama bopp yàlla baax na incha allah. Yeneen candidat yi fii ay nañ de ñoom ñëpp a mën a woy. ñëpp a mën a woy moom ñun ñëpp macha allah mais nit day gëm sama bopp. léegi Nafi yow buñ la doon laaj kan mooy gagné final Sen Petit Gallé 2019 kan ngay wax. sama bopp. Ndeysaan sama bopp maanaam kan. man maa koy gagné. yow kan yow. Nafi Guédiawaye.
ñoo ko déggandoo amis téléspectateurs amis internautes de bu My Sénégal TV ñu nekkoon fii avec les enfants de Sen Petit Gallé mais nous allons enchaîner en beauté fu jigéen am da nga koy fekk góor mu nekk benn góor il s'appelle Babs jóge ba Petit Mbao Rufisque Babs naka moom. maa ngi nii rek. yaa ngi cool. maa ngi cool bu baax. nekk ci répétition yi. nekk ci répétition yi bu baax a baax. lan ngay wax ñi nga xam ne mooy sa fans ñi lay seetaan di la suivre depuis le début. maa ngi leen di ñaan ñu votel ma te ñu gën a yokk vote yi nag ndax ma mën a jël Sen Petit Gallé incha allah. yaa ngi waajal demi-finale bi Mbour bu baax. bu baax waaw. est-ce que mën nga est-ce que yaa ngi jàng bu baax way yi ñu la bëgg a way yi ñu la jox pour demi-finale bi. maa ngi koy jàng mais des na tuuti rek. kon jàpp nga ne fii ak demi-finale bi samedi Mbour way yëpp dina mokk. dina moo ko. kon fan si Babs yi ñoo ko déggandoo nee na fii ak demi-finale bi Mbour yëpp dina mokk dina way ba mu baax alors yow est-ce que gëm nga ne di nga bokk ci finaliste yi. incha allah bu si yàlla àndee. wóolu nga sa bopp ci way. naa sama bopp waaw. ñi dañ mën a way de. waaw dañu mën a way trop. mën nañu way trop. wóolu naa sama bopp incha allah. kon buñ la doon laaj kan mooy gagné finale Sen Petit Gallé 2019 kañ ngay tontu. man dama naan man Babacar. yow Babacar représenté Rufisque waxal sa fans yi buñ la bëggee voter fan la ñuy jaar. boo leen mu bëggee voter da ngeen def numéro 4 au 26 500. Numéro 4 au 26 500 dégg nañ ko gis nañ ko on était avec les candidats de Sen Petit Gallé merci Babacar toujours pour le compte de My Sénégal TV restez scotchés sur notre chaîne YouTube vous aurez toutes les informations à propos de Sen Petit Gallé à la prochaine merci.